ko moom moo jiitu mee ko tuuti rek soxna si mee ko tuuti rek 2 minutes. ok moo la jiitu quoi. daa am question yu ma leen di laaj. te dama bëgg ngeen tontu ma pël ci yow ci Mame Khady ci yow laay njëkkee bu leen ma wàcce nag saagaw ma. ñu delloo ziar bismillah. Sëriñ Tuuba la ñu gëm te dara mënuñu cee jële ay mbindam la ñu gëm te dara mënuñu cee jële kon yéen li ngeen gëm lan moo tax yéen mënu leen koo gëm te bàyyi sëñ Tuuba ak waa këram mais yéen da ngeen di gëstu ci yëfi sëñ Tuuba pour toog di diŋat wala diŋat bi moom danañ leen ciy fay. ñu tontu la nit àdduna bu ku nekk boo li nga gëm déglul ku nekk boo gëmee li nga gëm àdduna bi day neex moom gëm leen li ngeen gëm ngeen bàyyi ñun ñu gëm li ñu gëm te xam ne ñun dara mënuñu cee dara mënuñu cee jële ñun dañoo jàng alxuraan ba wàcc alxuraan teewul ñuy gën di gëm Serigne Touba te dara mënuñu cee jële kon nag boo leen gëm leen li ngeen gëm ngeen bàyyi ñu. waa déglul. ñi pare ñu ngi armeel ya wax dëgg yàlla. waaw soo paree rek nga wax ni continue. pare gu ma de maa ngi nii waaye wax leen waaye pare gu ma de maa ngi àdduna. ok jazakallahu xayran. bismillah Mame Khady daa am looy wax. non ñii seen argument bi taxawul ay ku nekk na nga gëm li nga gëm ñu bàyyi nit yi gëm lu leen gëm. yow sa argument sëñ Touba la waa déglu jël micro ma développé sinon nit ci suuf di dégg. soxna si dañ laa déglu. soxna si déglul ñu waxtaan. loolu du lay ay ku nekk na gëm lu ko neex non donc loolu noonu du lay diine lislaam nekkul diine gëm lu la neex diine lislaam da ngay gëm li la yàlla gëmloo nga weddi li la yàlla weddiloo nga tënku fi la yàlla tënkuloo subhanallah loolu mooy diine waaw mais nekkul da ngay gëm lu la neex rek te doo ko amal benn lay bu ñu waxee nga ne noonu nañu bàyyi ku nekk def lu ko neex déedéet diine lislaam ay texte la loo mënti gëm ci kaw suuf da nga ko war a layal yow tey jii nii doo ma wax fenn fu la yàlla waxee gëmal Serigne Touba wala toppal Serigne Touba doo ma ci indi lay da nga judd rek gis ay nit di ko topp yow it nga ànd ci topp ko mais doo indi benn yoon fu la yàlla digalee toppal Serigne Touba wala mu digal la jébbalu ci moom amul yàlla lu mu la wax mooy atiiullah wa atiiur rasul topp ma man yàlla ak yonent bi ma yónni point barre lii la yàlla di xaar si yow comprendre nga. léegi daal man li may laaj diine l'islam même bu fekkoon photo boobu moom la même bu fekkoon photo boobu Mame Khady la léegi diine l'islam daal nit amul nekk ci dara jékki-jékki daal bàyyi ko tuub loolu daal amatul ci diine léegi dañuy xasee bu baax dama bëgg ndox léegi dañuy même tuuti soxna léegi dañuy xasee nit ci loo xam ne léegi seen ñàkk argument bu fekkoonte ne sax photo bi moom la dëgg la léegi da ngay xasee nit ci li mu doon def lu di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi